Ya len gan aina bina nala safa ya len gan aina bina nala safa sarafa aina bina mala sarafa nato adi kerkera nulauliai kue dilajal khairul anbiai masnen ko genne yonen modem banajara sayyidina muhammad diko sanni doj yonen tenan ko day njabara sayyidina muhammad fanan ci khuntu yonen fanan ci ay doj sayyidina muhammad andak ababakar lu nak noy doj non ya ko genne yonen mak ngir bandi sayyidina muhammad bi izni rabbihi yonen la dem madina sayyidina muhammad fanana ci khuntu yonen fanana ci ay do andak ababakar lu nek nuy daj mom de tabal nan ko yonen ci bi sharwa sayyidina muhammad jox nañ ko toke yonen, lolu tew ko doy ke ma karok la yalla wacce yonen saru nasi sayyidina muhammad ak falahi mo ce ko khairu nasi bisub kerok la yalla dan kefer yekati l'islam lolu doy nak titer dunia xamna diay diou so geureumul geureumna xolal mo seenu yonen yow ma shura mom da dan ko ray chakali karbala gannaaw rasul yonen ak sidi kho sayyidina muhammad man rende usman dalu jam faro mani mo len gan aina bina nala sarafa ya nu gan ya nu raw aina bina nala.